loolu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot lu bari ci suuf yéene yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ñu ne doomu adama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla ji bu ñu demee seeti ci ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu ngeen xam ne kon jaxasoo ñu baax am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nañ leen fekk rek yëpp ñuy jëf yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñu ko gaynde sax nit ñi dañ ko ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee dañu ñori kiira yooyu nekkoon seen diggante xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran sax dana feeñ xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootu nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu